أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليس. استطاع علماء الشيعة أن يعلقوا قلوب عوام الشيعة بغير الله تبارك وتعالى. borom xam-xamu siidi fexe nañ bay wekk xolu ñi leen topp ci ñoom waaye soril leen borom bi subhanahu wa ta'ala. xool leen ñoom dañu naan suuf si imaam yee ko moom. xoolal riwaaya ay nettali yu ñuy nettali ci seeni téere lu mel ni alkaafi ñu ne àdduna ak alaxira imaam Ali ibn Abi Talib moo ko moom. nee na da koy jox ku ko soob di ko xañ ko ko soob. ñu ne bàmmeel ak la cay xew ak régle ba ñuy régle keroog nit ñi yowmal qiyaam lépp ci loxoy seen imaam yi la. ñu ne Xuseyn ibnu Ali moom moo yore lépp lu jëm ci wàllu bàmmeel ak ay régleem ak ay atteem. waaye Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu keroog yowmal qiyaam ak lépp lu fay xew ba ci siraat loolu ci loxoom la tege. àjjana Fatima ko moom. xoolal siidi lii ñu bëgg a saxal moo tax seeni altoppe yi dañuy dem ba sax naan waaw kon léegi su fekkee ne bàmmeel mu ngi ci loxoy Xuseyn yowmal qiyaam ak siraat ak la cay topp mu ngi ci loxoy Ali ibn Abi Talib ajjana mu ngi ci loxoy Fatima kon lan la ñuy doyeeti yàlla subhanahu wa taala. mbokk yi boroom xam-xamu siidi lii la ñu bëgg a jëmbat ci ñi leen di topp. loolu dina tax sax ba ku bëgg a sàkkooti mucc ci mbugalu bàmmeel dootoo ko sàkkooti ci yàlla waaye danga koy sàkkoo ci Xuseyn. loolu dina tax ba képp koo xam ne bëgg nga mucc ci siraat mucc yowmal qiyaam danga naan dootoo ko wutati ci yàlla ndax ci loxoy Ali ibn Abi Talib lañ gëm na la nekk. booy ñaan aljanna dootoo ko ñaanati yàlla waaye Fatima nga koy ñaan. xool leen nii lañu fexe ba ñi leen topp ñu wommat leen jëme leen ci màggal seeni boroom xam-xam ñoom siidi ak def leen ay yàlla jël aalul bayt jiital leen jël melokaanu yàlla yëpp ñu fab jox leen. danañu gis léegi sax kenn ci boroom xam-xamu siidi muy tegtaloo alquran di ko taawil di ko firee nu mu wàccul naan nguuruk suuf ñeel na al imaam ban imaam imaamul mahdi. ربها هو الإمام. أشرقت الأرض بنور ربها يعني بصاحبها وصاحب الأرض هو الذي يملأها قسطا وعدلا بعدما ملئت ظلما وجورا وهو الإمام المهدي من آل محمد صلوات الله وسلامه عليه. الآية تتكلم عن الله تبارك وتعالى ولكن هذا الرجل mbokk yi xam ngeen ne wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha aaya la boo xam ne du loolu lay tekk waaye ci borom bi subhaanahu wa taala lay wax comme na mu leere woon ci bindi ya weesu. waaye xoolal waa ji rek bokk ci ñi gën a mag ci borom xam-xamu siidi xoolal lii lay jéema saxalal al toppe siidi bëgg leen a won ne aaya bi dafay waxtaan ci al imaamul mahdi. kon bu yàlla naan rabbukum rabbus samawati wal ard seen boroom mooy boroom asamaan ak suuf kon ñoom buñ koy tekki dañ naan boroom asamaan ak suuf mooy imaamul mahdi. mbokk yi kon kan lañu war a dëggal ndax li ñëw ci alquraan yàlla wax ko la ñuy dëggal wala dañ ko fi du mooyu dem di xool li boroom xam-xamu siidi di wax. xoolatil ma keneen ci boroom xam-xamu siidi ñëw moom it génnati ci beneen chaîne ci ay chaînam ne al Xuseyn radiyallahu anhu moom lépp lu jëm ci bàmmeel moom mooy ki nga xam ne moom mooy àtte nit ñi ci bàmmeel yi moom sax yowmal qiyaam mu dem sax ba mu ne kii àtte jaam yi yowmal qiyaam mooy Ali ibn Abi Talib. xaakimul barzakh al imaam al Xuseyn salaamullahi alayhi man yamut al insaan yashuf al xukuma hunaka inda biyadihi وحاكم يوم القيامة قسيم الجنة والنار أبوه علي سلام بعد وين نروح يا عم بين كربلاء والنجد بين كربلاء والنجد. kon ñii li ñu bëgg a wax mooy képp ku bëgg a mucc ci mbugalu bàmmeel ñëwal làqu ci Xuseyn dee ko ñaan mu musal la ci mbugalu bàmmeel ndax moom mooy àtte ci bàmmeel. boo bëggee mucc yowmal qiyaam laqul ci Ali ibn Abi Talib
xoolal dem nañ ba waxate nag lu gën a rëy nee nañ siraat Ali ibn Abi Talib moo fay taxaw siraat boobu nga xam ne nee nañ moo gën a sew kawar moo gën a ñaw jaasi Ali ibn Abi Talib dafay toog ci kaw siraat naan ñi romb yow lan nga siit nga bu dee siit nga mu ne la jàllal bu dee doo siit nag ñu jël la tàbbil la ci biir safara wal iyaazu billah ñu ne ndax lan ndax siraat ci loxoy Ali ibn Abi Talib la nekk yàlla na yàlla musal ci pas-pas yi Allahu yawma al-qiyamati ala as-sirat فيدخل أولياءه الجنة وأعداءه النار فيدخل أولياءه الجنة وأعداءه النار كل واحد من الخلق يوم القيامة سيتوجه إلى الصراط يشوف قباله السيطرة العلوية الحيدرية قاعد موجود هناك يطب منو أنت شيعي موالي اتفضل تعبر روح للجنة مو شيعي من هذه الفرق الضالة كافر منافق طايح حاض تفضل يضربوك هالشكل الزبانية الملائكة تسقط إلى جهنم وبئس المصير mbokk yi xoolal li yàlla di wax ci alquraanul karim li lay won ne ñii seen pas-pasu bokkaale la dañuy bokkaale ak borom bi subhaanahu wa taala yàlla nee na wala yushriku fi xukmihi ahada borom bi subhaanahu wa taala ay atteem kenn du ko ci fekk si kenn du ko bokk ak moom borom bi subhaanahu wa taala xoolatil ma seeni nettali yu doy waar yi kenn ci seen borom xam-xam yi delluwaat di wax ci seen chaîne yi naan yawmal qiyaam borom bi subhaanahu wa taala danaan Fatima yow Fatima duggal aljanna Fatima ne ko déedéet duma dugg aljanna yow borom bi ndax yow yaa ne ma dangay bég dinaa la kontaan loo te man duma kontaan duma dugg aljanna lu dul ne képp kuy siit dafa dugg aljanna yàlla ne ana siit yi ànd ak Fatima ñoom ñëpp ñu daal di àndandoo mu ne leen dugg leen aljanna bu ko defee yàlla dog ko ne yow Fatima duggal aljanna Fatima dellu ne ko déedéet yow borom bi duma dugg aljanna borom bi ne ko lu tax dugg aljanna mu ne ko dama bëgg ñi nga xam ne dañoo sopp siit yi ñooñu da nga leen di duggal aljanna ba noppi yàlla ne ana ñi sopp siit yi ànd leen dugg aljanna bu ko defee yàlla ne Fatima duggal aljanna Fatima ne ko déedéet duggaguma aljanna dama bëgg mboolem ñi nga xam ne dañ doon joxe lekk ngir man Fatima dañ doon joxe naan di nandalaate ngir man Fatima ñooñu faw nga dugal leen aljanna may doog a dugg aljanna borom bi dugal ñooñu aljanna Fatima ne nag léegi dinaa dugg aljanna mbokk yi xool leen wax yooyu Fatima الآن يا رب أدخلي الجنة. في الرواية الشريفة لما تقف الزهراء سلام الله عليها فاطمة ادخلي إلى الجنة تقول له إلهي أنت قايل لي ترضى لرضاي أنا بعدني مراضية أنت قايل لي ترضى لرضاي أنا بعدني مراضية أنت قايل لي ترضى لرضاي أنا بعدني مراضية قال بشنو ترضين قالت له شيعتي حتى أرضى إيه هاي وين ذيك وين قال فاطمة شيعتيك إيه نعم أين شيعة فاطمة ينادي المنادي يقول مجموعة من الناس نحن شيعة فاطمة ادخلوا إلى الجنة فاطمة خلص طب للجنة قالت له لا يا إلهي بعدي ما راضي قالت له لا يا إلهي بعدي ما راضي أنت ترضى لرضاي أنت قايل لي ترضى لرضاي أنت قايل لي ترضى لرضاي أنا بعدي ما راضية خوش ترجين قالت له إلهي محبي شيعتي يدخلون أنت أكرم الأكرمين أنت أرحم الراحمين أنت الرحمة المطلقة اللامحدودة أنت الله الكريم خلاص أين محبي فاطمة دخلوا الجنة يدخلون فاطمة ادخلي إلى الجنة تقول لا يا رب بعدني ما راضية هشم من تردين تقول له إلهي من سقى الماء على محبتي من أطعم الطعام على حبي خلي يدخل الجنة ينادي المنادي من أطعم الطعام على حب فاطمة من سقى الماء على حب فاطمة يقول مجموعة الناس نحن يا رب ادخلوا إلى الجنة دخلوا للجنة ها فاطمة تقول له رضيت يا رب فتدخل الجنة àdduna mujj nekk ci loxoy imaam al mahdi
bàmmeel nekk ci loxoy imaam Xuseyn yowmal qiyaam nekk ci loxoy Ali ibn Abi Talib siraat ak safara ak aljanna mujj nekk ci loxoy Fatima mbokk yi kon lan lañuy ñaanati borom bi subhanahu wa ta'ala looloo tax njiitu siid yi ak seeni borom xam-xam fexe ba wékk ña leen topp ci seeni imaam yi waaye fàtteloo leen borom bi subhanahu wa ta'ala nii la siid yi jaar ak seeni al toppe ba réeral leen tàbbil leen ci bokkaale wékk seen xol ci leneen lu dul borom bi subhanahu wa ta'ala yàqal leen seen diine te loolu rek lañ ci jublu yal nañu yàlla musal ci yile pas-pas تبارك وتعالى ساء الغلاة وضل الجفاة فكل عن الحق قد أبعدا أساء الغلاة وضل الجفاة فكل عن الحق قد أبعدا فكل عن الحق قد أبعدا